salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala fee mu fi ak feneen ay ca mi ngi noonu bu ko defee indil nañ leen seen was màdd mais was bu incroyable laa leen di tegal bu ko defee gis ni dañ teg ndox ba mu baax ñu daal di cay laal tuuti xorompoli tuuti jar def ci benn sachet thé. Voilà le temps que sachet thé boobu noonu di di infuser ñu jël suñu màdd def ko ci mixeur bi yokk ci tuuti ndox mixer ko pour dégager pulpe màdd bi yépp. Gis ngeen ko noonu buñ ko ci defee ba pare daal di ciy laal tuuti ginger dafa war a saf ginger nag daal di ciy laal ñaari sachet sucre vanille daal di yëngal. Gis ngeen ko noonu suñu was màdd ngay jël ay forme yu incroyable ñu laal tuuti sucre soupçon rek et sucré à votre goût duñu ca yem de. bu ko defee ñu daal di jël naana ngun-ngun ak citronnelle daal di ko ciy tëmbal. Instant bi nag fekk nañu fay gaz bi ca bi may def ginger balaa fayoon gaz bi. léegi nag gis ngeen ko nii ñu ñëw commencé nag di ko sotti nag ci baraada bi nga xamante ne mooy baraada de service bi. gis nga ko noonu ma koy sotti kiiwu màdd yi di ma sonal may mun a di ci jàpp noonu. voilà gis nga ko bu ko defee bu ñu sottee ba mu fees fekk na affaire bi téye kii bi ñu daal di ciy def naana beeg citronnelle beeg yooyu mu gën a infusé ci biir. mes amours was màdd bi amul nu mu neexeewul. ñu daal di leen koy xellil nag xaj na suñu diggante ku mu neex mun nga ko segg ak tami bu fiin comme ça du am benn grumeau mais man doon ci daj kiwu màdd yi nii ak jinjeer yi daf ma ci neex ba bëgg a dee. gis nga ko ñu jël suñu suukar yooyu bu saful suukar ñu sàppalee ko mais mu neex bay bëgg a dee. lii laa leen indiloon te j'espère que li ma leen indi neex na leen mu leen fàtte abonné aimer partage vidéo yi pour ñu mën a am plus de visibilité s'il vous plaît. mun ñàkk sama diggante ak yéen nag ma remercier sama staff bi nga xamante ni bi tubaarikaal dañuy nangoo sonn ci man muy sama caméraman bu ñaawul bi Ngaati Mbenga may mun a njaay ba ci Aysatu sax léegi da ciy jàpp waaye jël leen boobu couleur was jël leen lii mes amours lii jour tabaski incha allah yàlla nañu yàlla may ñu fekke ko te tal ko ku ko essayé wul yaa ngi ci erreur je vous le dis tout de suite.